asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 dañu ñëw ci li nga xamante ne mooy revue de presse sportive muy kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne tey yëngu ci tàggat yaram ñu dooree ko fii ci réew mi tey nag di talaata fanweeri fan ci weeru août kayiti xibaar bi di réew mi quotidien sport plus la ñu koy dal di doore ak ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng transfert am nag fi mu ne nii mën nañu wax ne club bii di Lorient ñoo ci nekk di jéem a defi pexe ngir signé ko kayiti xibaar baa ngi biral ne kat ñii di Lorient daal dinañuy yónnee li nga xamante ni mooy koppar yi ngir xool naka la ñuy def ba dal di jot ci Bamba Dieng gannaaw boo xamante ni ñaari fan képp moo des ci marché bi. Pogba ñëw na ci kayiti xibaar bi ba tey ci li nga xamante ni mooy tuuma ji nga xamante ni topp na ko wala coow li dox digganteem ak frère am nga xamante ni kat da koy tuumaal ne moom da doon def ay pexe ngir jéem a xool naka lay def ba sëriñ tukki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé am tam yeneen coow yoo xamante ni génn na ci moom Pogba bi di tuumaal burodaam boobule ne kat dafa doon defi pexe wala di ko chantage ngir jéem a jot ci moom ay koppar mu nekk coow lu bëri loo xamante ni fi mu ne ni mu ngi dox ci ñoom ñaar ñi nga xamante ni ay frère lañu ba sax am enquête boo xamante ni judd na ci bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi waaye nag am na transfertu kii di Gana Gueye ñëw na ci suufu kayiti xibaar bi muy xamle ne kat déggoo am na ci diggante ñaari club yi muy Paris Saint-Germain ak Everton gannaaw waxtaan bu yàgg kon ba kii di Gana Gueye séntu nañu ne dina dem signé ak Everton. bu ñëwee nag ci record moom itam mën nañu wax ne ñëw na ci transfertu kii di Gana Gueye waaye itam indi ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly bi nga xamante ni dafa dellu ci gannaaw carton rouge bi nga xamante ni amoon na ko ci jongante gëlee weesu ak Chelsea football club ba taxoon weekend bi passé kenn gisu ko moom Koulibaly dellu si waat na kii di Thomas Tuchel nag daal di gis ne daal kii di Koulibaly daal ab leader la ba sax tàmbali na di ko wane ci li nga xamante ne mooy terrain bi ak équipe boobu di Chelsea nee na nag dina dellu si waat tey ji ci match boobu ñu war a am seen diggante ak Southampton nga xamante ne mu ngi war a xew bu 18h45 jotee maanaam tey ci ngoon ba tey itam mu ngi ñëw ci transfertu Gana Gueye comme ni ñu leen ko waxee bi nga xam ne moom kayiti xibaar bi biral ne waxtaan bi sori na lool fi mu ne nii ci kii di Gana Gueye war a dem signé ji foofu la ci Everton ba tey mu ngi ñëw tam ci li nga xamante ne mooy tournoi UFOA bi nga xamante ne mu ngi xew ci jamono bile muy suñu gaynde yu ndaw yi nga xamante ni dañoo am ñaar fukki at jëm suuf voilà nee na Sénégal dina jouer seen diggante ak Libéria tey jii bu juróom-ñetti waxtu tegalee fanweer ci ay simili suñu gaynde yu ndaw yi muy U20 bi dinañu jouer seen diggante ak Libéria loolu tam kayiti xibaar bi dal dina koy indi bu ñëwee nag ci stade moom ñëw na ci retour ki nga xamante ne mooy Koulibaly ak Mendy bi nga xamante ne tey jii war nañoo continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi ñuy amal foofu la ci English Premier League bi ci match bi ñu war a am seen diggante ak Southampton bu 18h45 jotee Southampton mooy équipe bu ki nga xamante ne mooy Sékou Mara ñoo war a jouer tey jii contre Chelsea football club voilà kayiti xibaar bi ñëw na tam ci li nga xamante ne mooy mbirum Pogba ak coow li nga xamante ne xew na ci yëpp nee na ubbi nañ ci ab enquête maanaam di gëstu maanaam exactement lan moo xew gannaaw boo xamante ne ñaari Pogba yi ku ci nekk indi nga sa story teg kii ne dañu koy tuumaal ne day sëriñ dafa bëgg a sëriñtu Mbappé wala da koo bëggoon a sëriñtu kii ne morom brodaam bi wala frère am bi dafa bëgg dégg nga maam jot ay koppar ci moom ba tax mu di ko chantage dégg nga ak yeneen i mbir yoo xamante ne daal xew na ci loolu nekk loo xamante ne coow lu bëri la jur ana lan moo xew dëgg-dëgg nag nee na ubbi na ci am ab enquête ngir xam exactement lan moo xew ñëw na tam ci ki nga xamante ne mooy Alioune Badara Fati bi nga xamante ni nee na daal gis nañu ne daal li nga xamante ne mooy taxawaayam dellu si waat na ci taxawaay bi ñu ko xamee woon xam nga bu ngeen fàttale ko ay jamono ci ginnaaw amoon na jongante gi ñu fi doon joué ba ñu bëri doon ko critiqué moom ki nga xamante ne mooy Alioune Badara Fati waaye daal gis nañu ne daal fi mu ne nii moom daal dinay dellu si waat ci li nga xamante ni mooy dégg nga maxaama wala taxawaay bi nga xam ne ci lañ ko xamee woon moom gardien Casa Sport bi la bu ñëwee ca ci tribune sport moom itam dafa ñëw ci ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng ak transfert am bi nga xamante ne ñu ngi koy lam-lame nee na Bamba Dieng sax moom dafa bëgg a dem fa li nga xamante ne mooy Lorient gannaaw boo xamante ni ñi di Marseille ñu ngi koy poussé ngir mu génn nee na moom Bamba Dieng fi mu ne tànn na ngir dem foofu la ci Lorient voilà fi mu ne nii nag li nga xamante ni itam moo xew ci transfert ki nga xamante ne mooy Edinson Cavani nee na ñu signé na ñaari ati contrat ak ñii di waa Valence loolu itam kay di xibaar bi dal na koy indi waaye itam mu dal di indi ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo na ko dàng ci xëru njëkk wi di xam ne ne day moom fi mu ne nii ñu ngi doon wax ne day dem Portugal ay Sporting dañ ko doon séntu wala yeneen i club kay di xibaar baa ngi biral ne Cristiano Ronaldo demul Napoli demul Sporting voilà day des foofu nga xamante ni mooy ca Manchester wala boog question la teg ndax neen gannaaw bi nga xamante ni Chris demul Napoli demul fële ci Sporting mu ne ndax du kon Cristiano Ronaldo dafa war a des foofu nga xamante ne mooy ca Manchester United loolu question la te yaakaar naa ne loolu lañ gën a séentu gannaaw boo xamante ni kat fi mu ne nii dégguñu benn équipe boo xamante ne taxaw na temm ngir signé ko moom Cristiano Ronaldo ba tey bu ñëwee ci kayiti xibaar yi nga xamante ne ñu ngi foofu la ci bitim réew bokk na ci Marca bi nga xam ne moom dafa ñëw ci jigéen ñi espagnol yi muy xale jigéen yi nga xamante ne fa ñaar fukki at la ñu am jëm suuf muy U20 bi ñoom nag ñooy champion d'Europe bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi wala champion du monde
ndax kan ñoom ñoo daal di gagné li nga xamante ni mooy dégg nga coupe du monde boobu nga xam ne ñu ngi koy jagleel jigéen ñi am ñaar fukki at jëm suuf voilà nee nañu nag lii moo nekk ñaareel bi yoon ci catégorie bi Espagne di am lu ni mel gannaaw fukki at ndax nee nañ ci atum 2012 wala 2010 li nga xamante ni mooy góor yi Allemagne yi Espagne yi seen gune yi nga xam ne dañu am ñaar fukki at bokk gagné woon nañu li nga xamante ni mooy dégg nga maam compétition bi ni mel bii yoon nag jigéen ñi ñoo ko gagné jigéen ñi nga xam ne U20 lañ maanaam ñaar fukki at jëm suuf la ñu am ba tey itam kayiti xibaar bi di Marca ñëw na ci transfert ki nga xamante ne mooy Edinson Cavani bi nga xam ne dafa dal di signé ak Valence gi nga xam ne nee na ñu marqué guñu benn bii bi ñu tàmbalee saison bi ak léegi Valence gi nga xam ne nekki démb gis ngeen ko ñu ngi doon joué seen diggante ak Atlético de Madrid di wane lu leer match boo xamante ni booy bàyyi xel daanaka ñoom ñoo dominé lépp kaw gi ba suuf ñoom ñooy téye ballon bi Atlético di daw ci seen gannaaw waaye daal mujjewuñu marqué ndax Atlético ñoo leen mujjee gagné ci benn bii boo xamante ni kii di Griezmann moo ko daal di dugal ba tey buñ jógee ci ba kayiti xibaar boobu AS moom itam dafa ñëw ci lu ni mel ci U20 bi nga xamante ne ñoo gagné coupe du monde boobule waaye itam bii bi nga xamante ne Griezmann dal dina koy marqué nee na Griezmann day moom moo jox li nga xamante ni mooy Atlético li nga xamante ne mooy victoire voilà ci jogante googu nga xamante ne ñoom amoon nañu ko nee na Griezmann bii boobu mu marqué moo tax ba Atlético maanaam crise gi nga xamante ne naroon na ciy dugg moom Griezmann mooy ki leen ci génnee mu nga xam ne de am na loo xamante ne xew na fi mu ne diggante Benzema ak Lewandowski muy combat bu yees xam nga bu njëkk diggante Messi ak Cristiano Ronaldo la ñu doon wax léegi nag Benzema ak ki nga xamante ne mooy Lewandowski moo juddu nee na mooy niveau combat du siècle loolu la ko kayiti xibaar bi daal di indee ba tey mu ngi xam ne Marcos Alonso bu dee ñëw na foofu nga xamante ne mooy sa Barcelone ki nga xamante ni mooy Jordi Alba dina nekk remplaçant ci équipe boobu di Barcelone te nee na Xavi sax du dal di opposé bu fekkente ne kii di Jordi Alba takk nay bagaasam ngir dem feneen ndax ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso bu ñëwee moom mooy nekk ki nga xamante ne mooy titulaire ci kanamam loolu itam kay di xibaar bii di AS dal dina koy indi. bu ñëwee nag ci Mundo Deportivo moom itam dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy problème yi nga xam ne dal na kii di Pierre-Emerick Aubameyang bi nga xamante ni niki démb dañu ko dal di agressé ca këram muy xam ne nag loolu mu nekk ay sàcc yoo xamante ni ñoo ko def ay bandi nee na jamono bii de moom ki nga xamante ni mooy Aubameyang ak jabaram ñu ngi ci benn hôtel foofu la ñu nekk ay doomam nag fi mu ne nii nee na ñu ngi leen yóbbu ci yenn service yi nga xamante ni ñoom ñooy dégg nga maam bàyyi xel ak saytu li nga xamante ni mooy gone yooyu le voilà kon ñoom nekkatuñu seen kër waaye ñoom ñëpp génn nañu dal di dem ci yeneen i bërëb comme ni ko kii di xibaar bi daal di béralee mu nga xam ne Griezmann jox na victoire li nga xamante ni mooy Atlético de Madrid loolu mooy itam li nga xamante ni Mundo Deportivo daal dina koy indi sport tam ci loolu la ñëw muy coow li dal kii di Pierre-Emerick Aubameyang bi nga xam ne dañ ko agressé ca biir këram voilà ak li nga xamante ni nee na ñeent góor wala ñeent bandi ñoo ko daal di def fekk ko këram dóor ko ba yeew ko voilà daal di sàcc ay alalam nee na loolu tam kii di xibaar bii di sport dal dina koy indi nee na Lewandowski moom dèjà mën nañu wax ne Pichichi la maanaam moo nekk meilleur buteur ci li nga xamante ni mooy championnat bu Espagne gannaaw boo xamante ne marqué na 4 bi ci 3 match yi nga xamante ne joué gom na ko ak Barcelone yaakaar naa loolu lañ gënoon mën a jàpp ci li nga xamante ni mooy kayiti xibaar yi di leen wax ngeen continuer di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel.